Rangato man dama la ñëmu de sama wanjol bu op wanjol bu ñëm ak loxé investing bu mi fan sun rang muy pap gato rang muy pap gato borom gato yi neexi waxal borom gato yi neexi waxal wa li dama ci dama ne waxal borom gato yi rang borom gato yi ah kon manit delu na tay suma mbokk wa Dakar suma mbokk nangu nañ ma tay ma nga ni dama dem Dakar yo ker bi mi ngi daw ma yaakar ni ker bi dafa taxaw mo laccé ñu ne ma ker bi mu ngi daw kon ma len wax rang went ñe compagnie deuxième section garde vous demi tour 3 classe 2015 koul fuy police nek rek ma lay bégué dila may rang muy maji rang muy hey ma respect rang ay way nekkat na xaw way mi met na lol bima duggé dem Dakar dama yex ci terre bi bima yegge ci terre bi ma yaakar terre bi demu ndek terre bi day dem way rang muy dem yow ci terre bala fallait ci port pour Dakar bek na ci yeen mané wax rang hetta pama weltini kam hetta pama to da ferla weltini kam hetta pama to da fulad weltini kam hetta pama hetta pama kalamidi dum yoy yo ara tiktok samba rang di dem wa espagne diko may mustapha ngom espagne rang wa espagne pegnasien rang espagne